maa ngi nuyu waa Mbawa Birane, maa ngi nuyu particulièrement Talbakhe bi ma àndal. Su ma jógee foofu maa ngi nuyu ñu jarandu ñooñu ñan la muy la Corée du Sud ak le directeur de Semawol muy monsieur An ak le représentant monsieur An. Maanaam tool dama bëggoon nga waxal monsieur An mu jóg taxaw Sénégal yi tàcc ko parce que li ko rek def ak Talbakhe la ndombo àllarba mbay leen booy bi ak feneen ak feneen. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Xam ngeen lu tax lii ñu ñoom ñooy développé dëkk si juróomi at. Man maa ngi dëkk Dagana si benn village bu ñuy wax Talbakhe. Talbakhe boobu am na jamono en 2012 boo fa ñëwee doo ko sax bëgg xool. Mais tey tey Talbakhe dans la commune de Dagana ñëpp ñu dëkkoon si biir commune de Dagana ñu ngi bëgg léegi ñëw jënd kër Talbakhe. Booba temps jamono boo ne kër fukki junni doo am ko ko jënd. Tey boo ne kër 600000 gaay bi ñuy daw di jënd kër. Kon xam nga ne Semawol am na ñu tabax. Kon merci beaucoup Semawol, merci beaucoup la Corée du Sud, merci beaucoup monsieur Ak, mais merci beaucoup madame Ka. Su loolu weesu waa Semawol undal keroog bu ñu ñëw Talbakhe bu ñu ñëwee lu ñu njëkk am vision mooy centre social. Centre social boobu dafa am matériel ba nga xam ne dañu équipé A ba Z. Am na ñaari bureau, am na bureau, am na salle de réunion, am na ay douche. Lépp la nga yaakaar si centre social la nga xam ne war na mën ganale gan wala la nga xam ne service war na ko mën jëriñoo centre social boobu am na. Buñ fa jógee ba defal nañ ñu fa benn tool 0 40 0 40 boobu di ko def bout à bout def si teen def si pompe solaire def si poulailler de 240 poulet. Ñu lay yóbbu baax population. Xam nga lu tax mooy leeral lii Mansour Diodiof da nga ne na nga ko wax si wala pour mu leer dafa mais ngeen bëri tey lii ngeen am nii tey population sénégalais yëpp ñoo ko bëgg am mu ñu ko am tey leen seen projet ñu baax a baax. Bu ñu jëlee foofu ñu dem si suñu tool bu mag bu nga xam ne suñu yaay yi ak suñu mag ñi bu ñu daan root dañuy root ba seen loxo yi duñuy fur ñu ñëw wax qualité bi def si pompe solaire def si ay robinet da nga ñëw root dem sa yoon. Waaw jërëjëf waa Semawol bu ñu paree foofu bu ñu paree foofu ñu defal la ko benn parc. Parc bi képp ku bëgg réunir da nga ñëw réunion def si ay fleurs def si lépp def si ay chaises ak lépp def si ay lampes yoo xam ne manquul dara. Waa Semawol merci ma bu ñu paree foofu ñu tabaxal la origine ba nga xam ne capacité ñu ngi liggéey 8 heures de temps bu nekk dana liggéey 8 tonnes ba pare jox ñu financement ba nga xam ne fond de roulement lay doon yow yaay jëndalee sa bopp ceeb. waaye merci Semawol waay ñu pare foofu ñu ñu wut benn projet ba nga xam ne 4 hectares la 4 hectares boobu def nañ si ñaari teen. Ñaari teen yooyu teen bu nekk am na pompe solaire def si ay robinet bi da ngay ñëw branché irrigé mu nekk maraîchage. soo ko ceeb lu ma xamoon wala bay tomate wala bay patas léegi lépp lu Dagana soxla si wàllu luy dem si kaddu bi wala Sénégal soxla ko Talbakhe daf koy jaay soleen mentan mentan Talbakhe. bu ñu paree foofu ñu laaj leen ay demande ne leen si mun dëkk bu kër waroon mun si am ay tool yu ndaw ñu may ñu ñetti tool yu ndaw ñetti tool yu ndaw yooyu population ba bokk ko. kenn ku nekk am sa 12 mètres carré ba nga xam ne bokk la tool jooju sa 12 mètres carré boobu ndox ngi taxaw kenn bu nekk am na pompe solaire. bu ñu paree foofu ñu ñëw si wàllu éducation ñu ne ñun suñu xale yi itam ñoom seen njàng demeewul noonu ñu ne ñoom dañuy ubbi case des tout petits. case des tout petits bi ñu jël ko yóbbu ko école médine série 2. tabax fa case de tout petit ba nga xam ne wallahi ku fa dem
sa doom du fa jàng. Non, da ngay content, sa xol day sedd. Ma kayit bi donc indi nii pour jox ko madame Thiaw, mais yaakaar naa ne sama ndoom boo duggoo taal baax leen. Lii bu ndaw daf lay wax réalisation par sama ndoom bu mu jeex tàkk. Man li may wax mooy sama ndoom Sénégal, madame la maire noonu la yóbbante si monsieur le président de la République du Sénégal. Ndax tey daa dem fa nga xam ne ñun mun nga fa dem ñun les population. Waxal ma leen nañ ñu jàppal sama wul ndoom bu baax. Parce que sama wul ndoom, sama wul ndoom du projet boo xam ne day ñëw jël sa doole dem yoonu. Sama wul ndoom day ñëw projet la boo xam ne day ñëw jox la doole, jàngal la ñuy liggéey, jàngal la ñuy développé dem yoonu. Population bi ànd si jàmm ak sutura ak teranga kenn ku nekk si ñoom am. Yóbbante boobu noonu la ko yóbbante. Su loolu weesoo sama mbokk waa kër Balla Diran, man tey sama projet dafa jeex. Mi ngi commencé woon 2013 2018 la jeex. Ñun volontaires yi ñoo fa des léegi ak la population de Taal Bakhlé di liggéey pour développer Taal Bakhlé. Yéen a am projet. Tubaab xam nga lu mu gëm heure nga koy jox heure yooyu la fay fekk. Su li amatee na ngeen jël seen alal téye ko bu baax ñëw teel. Dalla la ko teel dana la ko teel téye ko ba heure bu mu jëm. Lii laa leen di digal yéen waa Mbolo Diran ak waa Mbengin Bouy. Li ci des maa leen di duñu di leen sant di leen gërëm bu baax waaye merci sama woon. Merci beaucoup.